maa ngi koy wax démb rek président Ousmane Sonko bi ñu dajee ci wal fajri ma ne ko yàlla da ngaa bokk ci ñi tax ma gën a gëm yàlla ndax man xam naa ne président Macky Sall li mu doon toog mooy def 3e mandat waaye anam gi mu ko bëggoon a defee mooy AFP ak PS ñoo fi nekkoon ci parti mu jël leen wanaasu leen ci biiram mooy jox leen ay poste yoo xam ne du leen permettre ñi génn di ko opposé wu ñi fi des tey nekk ay politiciens ñu mel ne Idrissa Seck ak ñoom Issa Sall ak ñooñu mu jënd leen ci koppar wala mu jox leen ay poste yu leen jaral ñu jóge ci opposition bi ñëw léegi nag mu des kon terrain vide boo xam ne mënuñoo wax ne Sénégal delluwaat na ci parti unique mais il faut mu am ñuy opposé wu mu programmé woon nag Pape Samba Mboup ak Farba Senghor ak Serigne Mbacké Ndiaye ak Pape Diop ñu nekk opposants yi Sénégal su ko defee man mii ak Ngagne Demba Touré ak El Malick Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye luñ jàmbaare ñeent ñii rek la ñuy mën a topp nga xam ne da ngay xëy yéen doo xeexal politicien ba ngoon ñu ne la ma nga pale di reer planification boobu la Macky Sall tegoon suñ demee ba heure bii mu daan ne waaw léegi def nañ dialogue opposition bi ak pouvoir bi waxtaan nañ nangu nañ ma def 3e mandat su ko defee mu def 3e mandat loolu moo nekkoon moom plan bi mu tegoon waaye wolof Njaay def ne yàlla moo ay ci fóotum buur day bàyyi ba mu weer mu ne xëbeet ab taw ci la yàlla indee koo xam ne boo koy natt ci fit da ngay wax ne maa ngi doog a découvrir sénégalais bu agsi fii ci fit boo koy natt ci engagement ak détermination ak jub ak lépp lu ñuy nawee góor boo ko xoolee ci Ousmane Sonko da nga naan maa ngi doog a dajeeg sénégalais bu ko am yàlla andi ko bi mu ko andee tamit amul benn jafe-jafe ci convaincre sénégalais yi ñu topp ko boo xoolee diggante 2017 ak léegi jàpp naa ne jàng fi ñëw mokkal ko sax mënta nekk formé fi ab parti nag maanaam dem ba nangu réew bi nga xam ne tabaxu palais rek moo des waaye Sénégal moom président de la république dëkk si kër góor gi lay yeewoo fi mu nekk nii te loolu ñëpp xam nañ waaw kon nag loolu yàlla moo ko def moo andi Khoureysi moo andi ñoom Ngagne Demba mii moo andi ñëpp sëriñ daara ba ñuy wax sëñ Sanu Ba mas na maa laaj ne ma ndax yaakaaroo ne ci li coow li bari Sonko day naxaate ma ne ko ay nax de yàllaa ko xam waaye nag ñi ma gis ñu gëm ko ñëpp dañoo weesuy nax waaw kon nag waaw ñi weesuy nax doo nga ko gëm kon nag noonu la demee léegi nag bu ko defee man am na lu ma bëggoon a soññu leen ko yéen jeunesse su Sénégal ginnaaw bi leen yàlla wane ndax olof yéen sax gars yi ñoo ne léegi xanaa doo xool xanaa doo xulli waaw Macky nag moom xamoon bi muy jël réew bi waaw Macky bi muy jël réew bi yëgoon na ne population buy nelaw la ko seqal ba programme am yëpp ci koy nelaw la koy doxal waaye nag ndekete yoo Ousmane Sonko dafa yéen nit ñi ñuy xool di xulli te koy xool di xulli neexuta nag waaw léegi nag pour wax leen rek jeunesse bi taxawaay bi ngeen war a taxaw pour jële fi Macky Sall ñeenti ministres yi gën a niil ci histoire Sénégal tàmbalee naa ko 1960 premier conseil des ministres bi njëkk a def ña doon toog conseil des ministres ba sëdi bii ñu mujj def conseil des ministres à Thiès le 10 ministres yi gën a niil ci histoire Sénégal ñeent lañ te bu ma ko waxee kenn du ko weddi mooy Mame Mbaye Niang Pape Malick Ndour Pape Gorgui Ndong ak Néné Fatoumata Tall kenn du ma génneel ministre bu leen gën a niil ñeenti ministres yooyu li ñuy niil ñoom ñépp jeunesse bi la leen Macky Sall dénk jeunesse bi ñeenti ministres yi gën a niil la jël dénk leen jeunes yi kon xam nga ne Macky Sall faalewul ab sën damay wax ne sën ak sëriñ rek la bañ waaw sën yi ak sëriñ si dong la bañ moo tax ñàkk a faale sën yi ak ñàkk leen a xoromal moo tax muy jël Pape Malick Ndour naan ko yaay ministre de la jeunesse Sénégal loolu na ngeen ko bàyyi xel xam ne faalewu leen lii ngeen di defal Ousmane Sonko di ko topp di tàccu di yuuxu ñenn ñi naan jeunesse bi dañoo dof ak da leen di nax mag Sonko dong lañ bañ ngeen defal ko ko waaye barki démb fii 2011 bi mbër yi poñee réew mi doon nañ ko defal Balla Gaye ak Modou Lo fu ñu génn def embouteillage te police demu fa kenn waxul tapas nocturne kenn waxul nu mu tuddati trouble à l'ordre public bu ndax Modou Lo la nangu nañ ngeen topp ci mbër yi di jamantey paaka di rayante di fetalante di fanaan ci buntu kër mbër pour naan kenn du fi indi gàllaaj état bi di wax dara day kontaan nangu nañ barki démb bi fi Wally Seck poñee réew mi waaw bi fi Wally Seck poñee réew mi nangu nañ xale jigéen ñi di xëm
sappoor di jël di yóbbu nangu nañ lépp parce que Wally Seck la. Sonko ñëw nag nit ñi xam di yuuxu ñu ne ñu da ngeen a dofuñu dara del dañuy xam di yuuxu parce que nag dañoo gis lu jar xam di yuuxu waaw. lenn li nga xam ne dama ne woon du ma dajeeg ñu bokk Pastef te waxuma leen ko mooy Antoine saa bu xëyee day wër ndomba kër Sonko waaye yéen tamit saa bu ngeen xëyee na ngeen wër ndomba Macky Sall wër ndomba Macky Sall nag mooy primo votant yii ngeen di dajale di ko def ci benn logiciel su matee 2 millions man maa leen wax jarul ngeen di sonn su neexee waa Pastef ñu dugg ci bureau bii daan na Jibi Gueye Ndiaye mooy nekk président de la république te bu élection yaa Jibi Gueye Ndiaye mooy nekk président bi kenn mënu ci dara su leen neexee ngeen reer ba suur daat ne waaw moom kat léegi far nañ ko bàyyi dañuy jël Ibrahima Gueye nay leer mooy nekk président de la république te buñ ca yeggee Ibrahima Gueye nay leer mooy nekk président bi parce que li ngeen di def noonu loolu mooy appareil politique mooy mi ngi mel ne nga jël sa xaalis def ko ci banque soxla ko dem di ko jëli li ngeen di jël jeunes yi nga xam ne wateeguñ ngeen dugal leen ci liste yi loolu mooy xaalis ci banque su ngeen ko defee bu leen neexee bu leen campagne bu ku leen saaga bu leen fayu ku leen xas bu leen fayu waaye ku leen neex yéen waa Pastef mooy nekk président de la république loolu na ngeen ko xamee noonu du ma jeexal tamit te remercier wu ma waa Mbàkke ci li nga xam ne def nañ ko bërki démb parce que nag defe naa ne li am Mbàkke bërki démb mën ngeen a wax ñaaw na waaye nag am na lu muy indi mooy da ngeen bàyyi wax Sonko rebelle la parce que nag bu fekkee waa Casamance ngeen daan gis ñu koy topp ba tax ngeen ne ay rebelle lañ xanaa waa Bawal moom Touba bàyyi caaye yi du ngeen leen wooyee rebelle te keroog nag gars yi ñoo takk seen caaye yi xëcc maxtu yi xeex bi waaw nee naa nag Sonko nag falu na comme bàyyi caaye yi dugg nañ ci nag affaire bi leer na waaw maa ngi nuyu Moustapha Sare maa ngi nuyu Pape Mody Niang maa ngi nuyu Ngagne Demba Touré maa ngi nuyu képp koo xam ne responsable Pastef nga ko fekk la fi wasalaamaaleykum wa rahmatullah